fële doomu Serigne Cheikh la Serigne Cheikh sëñ Babacar ko jur ngoor gi lay gontu jàngal su xëyee di nuyu ji yaayam lu mu dajir ci mbedd mi moom lay def leçon fa ma dëkk la dëkkoon foofa la Kaatim Touré dëkkoon def na 2 fukki at maa Kaatim waaye ba ñu ko sullee yóbbu am na kilifa gu taxaw ni sulli leen biñ demee ba ci procureur def ne suuf sa titre foncier la sëñ Moustapha Sy ko moom ñeneen néew bi mu ne leen yéen ñi ko sulli delloo si leen ko duñ ko jël si di wax na dëgg ba léegi suulaguñu Kaatim ba léegi wala ngaa tey dafa baax tey baax na waaye mere naa nit rek wala neexuma rek wala jamono yëngu na rek nga ñëw ne sulli leen bañ wane la ci écran yi ba ñépp xam kii kumu dañ koy sulli ana Ibrahima Ndiaye xaw ma ñëw leen sulli leen ñu dem hôpital médecin yi xool ko ni daa jeexal faatu loxo nit dugg ci ñu ne fañ ko suuloon ñu ne titre foncier la Serigne Moussa dina ko moom gàccaamu déggatu leen coow ku def lu ne weng dañ lay wax lu ne weng fii luñ fiy wiiri amul tey niiw bant seen loxo mu nga Dakar ba léegi te dañ ne leen duñu ko laal fa ngeen ko sullee delloo leen ko fa te niiw ku ko sulli ba nga ko suulaat dañ koy julleewaat Cheikhuna Tidiane Chérif radiyallahu anhu dafa toog ne Mouhamadul Xaali bu ma faatu yaa may julli ñu ne Cheikh day woote wilaaya far yàlla dogal Mouhamadul Xaali tukki Cheikh faatu gannaaw xanaa wax ja dandoogum na keneen jullee Cheikh ñaanal ko ñu dugal bàmmeel Cheikh ci bàmmeelam gannaaw doom yi jubuwuñu buur bi doom yi ñoo bàyyi ba guddi ñu sulli Cheikhuna Tidiane Chérif ne xew na te xamu leen ci dara ne seen doom duñ ko seen bàyyi duñ ko sul ci dëkk di ko rawale di buur bi yëg ko yebal ay policiers ñu dabi leen nangu Cheikhuna Tidiane Chérif delloo si ni ko Cheikh karaama la bëgg a wane ba ñu indee Cheikh ba teg ko coow li leen noom tiraillement Mouhamadul Xaali ne jarañ ci seen kaw ne lu xew ñu ne ko Cheikh a nelaw mu ne lu indi coow li ñu ne doom yi ko sulli woon di ko yóbbu ñu dabi leen delloo si mu ne Cheikh ay wane karaamam danoon maa koy julli te ku ñu suul buñ la sullee ba lu ñu laa suulaat dañ lay julli Mouhamadul Xaali ko jullee Mouhamadul Xaali ko jullee Kaatim liñ ko def dafa roy sëriñam rek suul nañ ko sulli nañ ko ba léegi déggoo daan nëb loolu ci yéeme ña ko sulli dañ koo fekk moo dara dalu ba léegi mu ngi doon néew dara dalu suuf sa leew na ko doomu titre foncier Serigne Moustapha te bu dul woon dee gii ak sulli gii kenn du xam Kaatim yow ma soo xam Kaatim monde bi yëpp xam nañ Kaatim yàlla siiwal na ko ci taalibe bi sëñ Babacar Pire la ñoo dëkkoon fi ma dëkk fa la Oustaz Diène dëkkoon fa la Mansour bu Serigne Cheikh dëkkoon fa la Serigne Moustapha Sy dëkkoon fa la Kaatim Touré dëkkoon fii ma dëkk tey ñépp am nañ maa fa def Kaatim du jëw jamais soo koy tàggu Serigne Babacar rek la rek ba nga tàgg su añ jotee ñépp ay añee néegam Koskas moom lañ dénkoon seen matériel Koskas bii ci Thiès ñu moom ko wéeti dama wax ko Souleymane Gueye si korow yi yëpp mu dénkaan ma ko
alhamdulilah bu suuf sa bu ko fekkoon keneen a ko moom ba pare ñu sulli ko fekk ne que dañ koo rey kon gàccaam Tiwaawan waaye ndam am na ci Kaatim de ba léegi déggoon nëb na bañ koy sulli dara yàqul bañ ko yóbbu dara yàqul ba fii ma toog yàqul sant yàlla la dee leen wax dëgg ti bàyyi di làq dëgg yi ndax parloo bàyyi leen parloo kuy faral ak sa ndey ak sa baay ndax bu dul ñoom kenn du la xam xaw ma ko gën Kaatim Touré xaw ma ko ci àdduna saalum la maa toog Sëriñ Abdou ni Kaatim du fen mukk Kaatim benn numéro la waaye nag man li ma jaaxal kaneen sulli leen bañ sulli ko farlam foogoon amul moom fu mu jëm bii tuuma ba àdduna tukki du ko wàcc ba àdduna tukki lii du ko wàcc fu mu waxatee leen ci kër sëñ Babacar wala ci Moustapha lu baax gars yi génne lool parce que gars yi dañuy denc ci net bi rek ah man nag kenn mënu maa tee wax dëgg de fi muy gis nii bëgg naa ganaaru kenn nenu ma Tiwaawoon moomu ñu ma duma seen nenuñu ma man dëgg rek laa bëgg mais gàcce na nag waaw ma laaj leen benn laaj ngeen yóbbaale ko nag da ngeen ko waxtaanee ku la xañ as ku suñ la suul bu la diggee aljana da nga ko gëm ah wax leen ci alika la ji fa ñu la suul ñu sulli la fa ne ñoo ko moom te gëm loo la aljana ne ñoo la ciy dugal am déggu leen ah waaye xel ñaarul daal wér nga naan ñaar ak ko sulli te nga jógee Saalum yaakaar maamam ñu sulle mu sulli lañ foogoon dara amu ci yàlla suturaal après yëpp xam na ci teraan moom fi mu ne gàcce toog te buñ toogoon ma wax ko buñ dajoon ma wax ko si kuul danaa ko ni juum nga torop ci teyloo kon ñun taalibe yi nañu jàngaat xoolaat sunu bopp xalaat sunu ëllëg ndax ku la xañ as pukkus du la jox kër ku la xañ la mu moom bu la diggee lu moomul dalaa bëgg a nax aljana yàllaa ko moom nga xañ ma sa kër di ma di kërug yàlla du dëgg ay naxee man daw waxal li na waajib